Voilà, donc maa ngi nuyu Mouhamed Diémé dëkk ci Grand Yoff. Voilà, donc nekk di évoluer naturellement en tout cas ci champ politique bi depuis 2009 bokk ci ndaw yi nga xam ne véritablement booba léegi ñoo ngi xeex rien que en tout cas pour am stabilisation en tout cas ci cadre politique au sein de l'APR. Voilà, mais tey également dama ñëw en tant que membre des amis du mouvement des amis de Daouda Dia ñëw en tout cas pour accompagner le ministre Mame Mbaye Niang ci sa vision en tout cas. Mohamed, mën nañu xam seen partenariat avec Mame Mbaye Niang depuis kañ ngeen ko tàmbali. Voilà, donc suñu partenariat ak Mame Mbaye Niang comme ni ma la ko waxee ñun dañoo ñëw tënku ci mouvement bu tudd les amis de Daouda Dia. Donc Daouda mu doon également benn leader boo xam ne véritablement tey ñëpp ko xam mu am leadership bu kawe. Voilà, donc tey également mu am affinité bu suudee ak Mame Mbaye Niang. Alors ci loolu Mame Mbaye Niang tey également soxla la ville de Dakar ci loolu Daouda interpellé ñu en tant que ndawam orienté ñu ci Mame Mbaye et je pense que ne ndaw booy politique war nga am également kilifa. ci loolu lañ tënk fas yéene dox lu ñu war en tout cas ci partenariat bi quoi mais partenariat boobu bu ñu ko commencé comme ni ma la ko ça fait maintenant des mois voilà boobu léegi ñoo ngi dox ay jéego et surtout 19 communes bi nga xam ne véritablement en tout cas moo ñor Mame Mbaye Niang parce que tey le mouvement est représenté dans les 19 communes en tout cas de manière digne on a des gens en tout cas très fiables et très crédibles en tout cas dans les 19 communes. saa yi nii mën nañu wax lan ngeen mën a xaar ci seen partenariat avec Mame Mbaye Niang ak Mame Mbaye Niang lan la mën a am ci yéen comme retour. Bon, Mame Mbaye ku ko xam te xam ne c'est un vrai combattant te Mame Mbaye Niang également nit ku am kóllëre la nit ku fonk doomu aadama la rawatina en tout cas boo leen sekkee liggéey donc man en tant que jeune dama participer ci ay séances yu bëri bu muy nekk ministère de la jeunesse jógee fa dem tourisme ba tey mu nekk chef de cabinet du président de la République mais booba léegi également ay nitam ñu démb ñoom lay ànd ñoom lay nekk di soutenir quoi te ba pare également booba léegi dara ñaaw man moo tax it partenariat bi hésité wu ma encore une fois benn yoon voilà mais tey surtout li ma gën a intéressé mooy sama commune man nga xam ne c'est la commune de Grand Yoff ñi xam fu ñu mën a jaar rien que pour triompher au soir du 23 janvier 2022 inchallah parce que lu si war ñu ngi koy def maintenant bu ñu koy defee naka la wala nan la kooku duñ ko wax kenn mais man en âme de conscience xam naa ne ñoo ngi def ay jéego yoo xamante ne bu neexee yàlla au soir du 23 janvier du 23 janvier 2022 inchallah ci kattanu yàlla suñu liggéey dafay feeñ parce que tey également dañu bàyyi dara man tey bu ma xamee ci coalition Benno la Moussa Deme ma ancré fa trop nekk ci département de Dakar di fa xeex di liggéey ba tey sama leadership en tant que jeune également ñëpp ko reconnaître mais tey bu ñu démarqué wu rek c'est parce que également dañoo bëgg a jël suñu responsabilité mais également responsabilité boo koy jël da nga koy teg ci lu yoon nangu tey jàpp nañ ne que ne vraiment la coalition Sénégal 2035 c'est une coalition d'avenir voilà loolu également moo ñu gën a motiver ñu orienté vers ça mais tey am nañu yaakaar que ne au niveau communal fii ci Grand Yoff dafa am également loo xam ne dañ ko incarné te ci kattanu yàlla ba ci kanam raw di am nañu yaakaar que ne dinañ ci am ndam. kon mën nañ suñ déggee li nga waxee mën na jàpp ni que Mame Mbaye Niang moom ngeen fas yéene teg tey ci mais kaw boobu mairie Dakar bi. tout à fait en tout cas si suñu gëm-gëm ñun ville de Dakar bu neexee yàlla dañ koy jël mais également commune yi nga xam ne moo ni représenté là-bas ci kattanu yàlla parce que on est en train de travailler sur ça parce que tey balaa nga koy xam rapport de force buñ ko waroon def tey man en âme et conscience muy si sees fu mu mënta doon dañ koy feesal del ba voilà ba dañ ko mën a maîtriser parce que lu ñu liggéey xam nañ ko et surtout encore une fois li may insister mooy au niveau communal mooy commune bi nga xam ne fii laa dëkk muy Grand Yoff am nañu yaakaar parce que tey on est en train de faire un travail extraordinaire un travail boo xam ne kenn xalaatu
mais maintenant lu gën a am solo surtout mooy le jour J la nit ñi di comprendre véritablement en tout cas que ne y a un travail qui est en train de se faire et kooku gëm nañ ko parce que xam nañu également yoon. lan ngay dénk ndaw yi nga xamante ni ñoom ngeen di àndal fii ci commune bi ak partout ci Dakar ndaw ji surtout li ma leen di dénk mooy ndaw da ngay gëm sa bopp mais également nga bañ a yàkkamti olof yaa dafay faral di naan yàkkamti yàqule maanaam tey doo forcer sa destin mais lépp looy def également na nga ko jël avec une responsabilité donc su boobaa lu mun ta xew doo ko rëccu man à chaque fois c'est comme ça que je fonctionne et lépp lu may def su ko ngoon man du ma gëstu man avant de prendre n'importe quelle décision dinaa xalaatat et par rapport également par rapport à la coalition noonu la demee man bala may démarquer également dama toog xalaatat de manière profonde bala may jël cette décision là et tey décision bi jaral na ma lu nekk lu mu jaral même ceux qui sont investis man jaral na ma li ko raw donc cause pour laquelle je vous dis que ne tey ñun on n'a pas droit à l'erreur et tey Mame Mbaye Niang ñun dinañ ko jox victoire au soir du 23 janvier 2022 incha allah fii ci Grand Yoff aussi bien que dans les 19 communes parce que suñu xalaat ak suñu expérience politique je rappelle que ni 2009 ba léegi du ñaari fan bi ñaari at donc suñ ci amulee expérience dootuñu ko amati et tey je pense que ni également suñu leadership ñëpp ko reconnaître muy mag di ndaw muy leader muy ku mun doon suñu leadership tey ku wéetal sa bambel je pense que ne duñu ko séddale parce que ñu ngi koy incarner un peu partout et donc Mame Mbaye bu amee ni surtout je pense que ne xelam war na dal mais encore une fois samay morom ndaw loolu laa leen di inviter à ce que ñu xaw a am conscience tuuti par rapport à ça quoi il est hors de question fu ñu toll surtout ñu continuer di étudier et Mame Mbaye Niang loolu moo tax également sa politique noble parce que c'est un gars boo xam ne vraiment dafa fonk doomu aadama respecter nit yëg nit et je pense que ne kooku boo ko amee comme un leader politique war nga ko sant gërëm ko mais également di topp ci ay waaw di topp ci ay déetam quoi. ce dernier mot. bon sama dernier mot sinon di nuyu tout le monde mais également di woote encore une fois appel en tout cas maanaam na nit ñi daal mais également mooy nuyu davantage la présidente Maimouna Cissé bi nga xam ne aussi moo ngi abattre un travail extraordinaire parce que franchement bu ñu ñëwee ba léegi dafa ñëw rek mën nañu doxal la voilà am naa yaakaar ci yéen et je pense que ne loolu yombul donc may saluer encore une fois son leadership surtout ci jigéen yombul voilà mais may saluer encore une fois en tout cas les amis maanaam bépp membre bu bokk ci les amis de Daouda nuyu naa ko de passage may ñaan encore une fois yàlla nañu yàlla may en tout cas ci au soir du 23 janvier 2022 incha allah.